dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi suivre chaîne bile di fi taataan li nga xam ne moo di xibaar. dañuy àddu wax ci jëmm ji di wuyoo ci turu Serigne Saliou Ndoye ma nga fekk baax fële ci Thiès moom nag nekkoon na fële ci Amérique di fa liggéey li nga xam ne mooy taxi man la fa doon liggéey moom nag Serigne Saliou Ndoye ginnaaw am natt boo xam ne dal na ci kawam ginnaaw koo xam ne ab chauffeur la dafa doon liggéey li nga xam ne moo di taximan ginnaaw ab ndaw soo xam ne woo na ko ne ko dama bëgg nga am foo ma yóbbu gannaaw ba mu d'accordé ca mbir moomu ginnaaw bi ma xam ne ñu ngi koy yóbbu ca mbir moomu moom ndaw soosu nag dafa sàkku ci moom ne ko dama bëgg nga tegal ma musique ki la di Serigne Saliou Ndoye mu tontu ko ne ko man dégguma li ngay làkk ndaw si bamtuwaat ko ne ko dama bëgg nga tegal ma musique nga teggi li nga teg waaye Serigne Saliou Ndoye it daal di koy tontu ne ko ñun duñ déglu musique mu ne ko lan ngeen di déglu mu ne ko alquranul karim ak xasida moom Serigne Saliou Ndoye moo tontu lii ndaw si ba tax na ndaw si mer na loolu ci ba futtu ci di ko laaj lan mooy loolu moom Serigne Saliou Ndoye mi ba tey waxatul benn kaddu moom ndaw si nag daal di noppi ci sëgg ci téléphone am rek di wax ak li nga xam ne mooy police di leen message daal di leen wax ne leen am na koo xam ne dama yàpp ma wax ko may ma wàcc mu bañ fekkee ne ndaw si moom dafa wax Serigne Saliou Ndoye mu may ko mu wàcc waaye fi mu bëgg a wàcc ab péage la foofu kenn du fa wàcc ba tax na Serigne Saliou Ndoye nee na ko bàyyil bañ romb fii nga sot di wàcce ndax fii kenn mënee suufee wàcc ndaw si nag ci la noonu ci la wax ak police di wax ak police Serigne Saliou Ndoye nee na dama jekki rek police daal di droité sama kanam daal di may jàpp ba yóbbu ba tax na loolu mu nekk mbir mu doy waar metti na képp koo xam ne murit la waaye metti na képp koo xam ne yor na xol bu rafet mu nekk mbir mu doy waar ba tax na murit yu bari di ci yëy di ci yàbbi ci mbir mu ni mel mbir mu ñaawee ni mel mbir mu ñaawee ni mel noonu kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne ay murit ngeen ku nekk rek na jàppale kii di Serigne Saliou Ndoye ngir mu génn fa mu nekk Serigne Saliou Ndoye ñi xam ko ci jàng kër xasida bu mag a mag nekkoon na ko mën a jàng xasida Thiès nag fa la fekk baax kii di Serigne Saliou Ndoye kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje di leen jaajëfal